lu aju ci Bukhari yi moom dafa mel ni la nga ca tontu dafa xaw a doy, mooy ni nooni l'islam nooni sunna. Dañu jël Bukhari def ko muy cible, ba ku jóg di ci wax lu ne it ñu koy yekk Bukhari, ndax bu fekkee ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koo dajale ci ay téere yu bare bari, waaye it téere yooya dafa bokk ci ya ca gën a wér sahihul Bukhari. Ahlu sunna yépp ànd ca ci ni bokk na ca téere ya gën a wér. Bu fekkee ni am na wuute ca loola, wuute ga diggante ñetti téere la, mooy mu wappaal Imam Malik ak sahihul Bukhari ak sahihu Muslim. Am na ci borom xam-xam yi surtout yenn ci malikiyé yi ak ñeneen ci ay borom xam-xam minal muhaqiqin, ñooñu moom dañ ne muwatta moo gën a wér, donte ñu néew lañu. Am na it ci maghariba yi bu yàgg, ku mel ni Abu Ali al-Ghassani, ku mel ni Ibn Hazm ak ñu mel noonu, ñoom moom nee nañu sahihu Muslim moo gën a wér, waaye la ci ëpp Bukhari lañu wax ni moo gën a wér. Al muhim gën a wér gi kon génnul ñetti téere yi di Bukhari ak Muwatta ak Muslim. Bu fekkee ni yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi jox ko alquran, la ca ëpp mu tënkal ko ko leeralu ko, lu aju ci julli da ko koo digal waaye tënkal ko ko, ndigal la loo xam ni mujmal, leerul détails yi, leeralul détails yi. Yonent bi la taklif pour mu leeral ko ca ba mu koy wax ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Julli kon ay waxtoom ak nañu koy defe ci ay rakaam, ci hayaat yi, ca yañu cay jàng, loola lenn ñëwul ci alquran, yonent bi moo ko leeral ci sunnaam. Lu aju it ci azaka ak xaj ak yeneen yoo xam ni mëneesu koo lim, lépp rek alquran da koo tënk, yonent bi la jox ndigal pour mu firi ko. Yonent bi nag loola wala noona mu firee alquran ci hadith ya la ne, borom xam-xam yi toxal ko, sahaba yi toxale ko ci moom, jox ko seeni ndonga ak seeni doom ak ñañu jamonoon teel, ñooñu toxal ko ca génération ba topp ci ñoom. Te génération booba topp ci ñoom Imam Malik ñoom ca ñoom lañu bokk, ñoom Imam Malik ñooñe it toxal ko ñu ñëw ci seen ginnaaw, ñooñe it toxal ko ñoom Bukhari jot ci raddan pariyan, mu tooy xepp bes taq, dara raxu ci, mu segg la nga xam ni mooy majaamiu abwaabil al hadis, tënk ko génn ko ci seen téere yooya. Alquran nag bu fekkee ni dañ ne dañ koy bëgg a jëfe te àndul ak hadis yonent bi, loola mooy génn ci l'islam, ndax nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore. Te it nag ñiy taxnu ci Bukhari, bu dee ay shia la ñu duñ ma jaaxal, ndax ñoom sunna yonent bi nga xam ni moom la ahlu sunna solo ci ñoom, ci moom dañ koy tafniit, dañ koo fenloo lépp rek jumlatan wa tafsila, lu dut loo xam ni dafa dëppoog lañu gëm ñoom. Bu dut loola lépp rek dañ koo fenloo ne wérut, sos la, du dëgg. Loola moom du ma bett si yi bu wax lu mel nii ci Bukhari ak ci Muslim ak ci téere hadith yépp.
tayit nak bo xolé lay woné ni seen yéene ci mbir ma selul setul rafetul moy ni Abu Hurayra moma ñuy jam da ngay fekk ay riwayatam yu bari ci seen téré ci lo xamni da len di arranger ñom ñu nanguko kon mbir mi du Abu Hurayra du Bukhari du Muslim waye mbir mi moy ni li ñu wax kat a li ñu netali arranger nañu wala arranger wuñu ñoña shi'a yi lañu waye ma di jéggé nit ko xamni da fay askanu ci tasawuf ya xam mourid la wala tijan la wala qadir la wala mu bok ci patch biñ nan ñasen ci tijan yi di naqd bukhari loola daf may jaaxal lamay jaaxale moy ndax tanaqud bu reuy daf ca nek ndax man xamuma nan nga meuna gëme nek talibé cheikh ba pare di naqd bukhari ta bo deme ci téré cheikh ahmed tijan yi ba ca gëna siiw di jawahirul maani da nga fekk ay riwayat yu bari ci bukhari da nga fekk mu toxale lu bari ci bukhari bo deme ci rimah bu cheikh omarul fouti da nga fekk mu toxale ci bukhari lu bare bari bo deme ci téré sukayri da nga ca fekk mu toxale lu bari ci bukhari kon nan nga mëna doone tijani ba pare di naqd bukhari kon naqd ga na naqd bukhari ci ni téréem ba wërul amut sikki sakani naqd gogou da fay rogalat jëm ci ahmed tidiane dem ci cheikh ali sukayri dem ci bayina ci bopam dem ci cheikh sidil haji malik dem ci kilifa yi nga xamni ñoo ngank attari patijani cheikh omar fouti yo ñom ñoña ndax ñom seeni téré demal ci rimah riwayat bukhari yu nga fa don lu takku demal ci téré cheikh alhaji malik dang ko fa fek mu don lu takku demal ci téré cheikh ahmed tijani dang ko fa fek demal ci téré sukayri dang ko fa fek kon bukhari wirut lola moy ni sukkandiku wayu cheikh ahmed tijani wirut lola moy ni sukkandiku wayu baye ñess wirut lola moy ni sukkandiku wayu cheikh alhaji malik wirut lola moy ni sukkandiku wayu cheikh omarul fouti yu wirut lola moy ni sukkandiku wayu cheikh ahmed bamba wirut kon naqd bukhari mu soplak mu ñak la sop naqd ñoñoé ñoñé la lola amul sax ci sax ndax ñoña ca ñi lañu doon sukkandiko ca lañ ci bukhari lañ daan sukkandiko ak ñom ñoña ci malik ci abu hanifa wala ci muslim ci abu dawud ci nasai ci ibnu majah ak ñoña seeni téré yépp riwaya ñoña ño ca fess del ta seeni riwayat doonut riwayat intiqaiya seppi wuñu ca la leen sop bayyi ca la leen sop dañu jël la ca nekk yépp deug la taharut bu amé tarjih mo cay top yenn say comme ay malikiyé lañu ci masail fiqhiyé yi ñu ci leungal la nga xamni moy li siiw li ibn al qasim siwal ci mazhab bi ci lu melni sablu ci lu melni ñaka jang basmala ci julli surtout nak li xeyr tijani yi lu melni ñaka def du'a ul istiftah ci julli lu melni yekati loxo inda ruku'i wa inda raf'i minhu yoy yeb defu ñuko ndax ay malikiyé lañu kon luñu wuté ak bukhari wuté wuñu ak mom ci masail yu mel nonu ci asasuni hadith ba dafa wëru waye ci asasuni dafa am leneen lu gëna leung lolu te moy la malik leungal te malik mo jitu bukhari kon doonuk tijan wala doonuk murid wala doonuk qadir wala bok ci ñeseen yi di naqd bukhari lola naqd sa serigne la naqd serigne touba la naqd cheikh alhaji malik la critique cheikh ahmed tijani la critique cheikh omarul fouti la dama yaakar ni ñi defé nonu ay dof lañu ndax amuñu manhaji ci xam xam dañu dégg fakhuk hadith ak mustalah ak tafsir ak da' tad'if ni fikh dawcha ta amuñu ci sabiqa xamuñu ci dara qawaay di du ay fawukaay borom xam xam yu mag yu ñong yu ragal yalla ño taqay doon qawaid yi nga xamni ci hasaba lañu déggé won ci ñaleen jitu ñoña yi déggé ci ñaleen jitu ñoña yi top ci qawaid yi nga xamni dalé ko ci sahaba yi nona lañ daan doxé ci seeni mbir ci buñ daan chambar hadith mbir ma nak di gëna yaatu
ndax jamono ju nek ay fokat ay tiaxan kat yu mel ni am tay dañ dan am ci jamono yu ne gannaaw sahaba yi ñoña dan am nak ci jamono yoya borom xam xam yi wutal leen ay jumtu waye ki ay tontu ak nañu dan segge lewer ak lewer ak nañu dan segge seeni wax yoy ak nañ leen dan naqde lolu mo waral qawaid yi ñu dajale ko chambar ko segge ko ba takrir ko mu don luy wey ba tay ñu tollu ci tay bañuy mëna sukkandiku ci qawaid yoya di mëna ragné pa di mëna wërël di wërël ak ñak wërël waye lañu ci sañ moy ragné xamé yoon wañu jaaroon ba mëna wërël ak mëna daifal amana jël jumtu wa yoya ñom ñu gën la xam qawaid téméri jooni yoon gën la xam tatbiqatu qawaid yoya téméri jooni yoon gën la xam qaida bu nek ci lañ koy tanzil ci lañ koy wacce ak ci la nga xam ni dañ ko istisna ci fofu ñu ko wacce gën la ko xam ndax ño dund qawaid yi ño teug qawaid yi ño chambar qawaid yi segg ko teunk ko wacce ko ci famu wara wacce yow nga don tay xamulo tous xamulo dara jangulo ludut yir ñaari téré ak ñett téré for téré bo xamni mu ngi naqd bukhari wala naqd muslim nga top ci téré bobu di mbel mbeli japp ni yow ya créé li ya génné li ya fégnal li lolu ay tiaxan la dañuy fontu naqd bukhari mané naqd cheikh ahmed tijani la naqd bukhari naqd cheikh abdul qadir jilani la naqd bukhari naqd cheikh omar al fouti la naqd bukhari naqd cheikh al hadi malik la naqd cheikh ahmed bambala naqd cheikh abdullah niass la naqd cheikh ibrahim niass la lola moy li nga xamni moy li wër ay fokat lañu ay tiaxan lañu ay tiaxan kat lañu ay xamuñu dara janguñu jafé jang luga jang ay benn baat ak ñaari baat am lo mëna dégg ci luga lolu warta yegg ci nga mëna yegg ci bukhari fa melni lañuy wax sétlu wuñu ko melni lañuy def sétlu wuñu ko nañu ragal yalla ta bayyi julit ñe diiné ji nga xamni ak jëf yi nga xamni dañ ko donné jëlé ko ci sahaba yi muy rogalat ba yegg ci tay muy rogalat ba yegg ci tay ci buntu yi ñu jaaré ni buntu yu melni la ñey naqd tasawuf ci buntu yu melni lañu jaar ba naqd tasawuf bu fekké ni hadith dañ ko jël def ko fawu kay mag ña paré won ci bu yagg istislam nangu la nga xamni mom la len seeni mag jangal nangu la nga xamni mom lañu donné ci seeni mag donné ko ñoomit ci seeni mag donné ko ci seeni mag ba mu yegg ci sahaba yi ñu nangu ko ala wajhul istislam yow nga ñew tay bëgg ne da ngay muraja'awat loolu yef foy jaar ba muraja'ako fan ngay jaar ba muraja'ako lan nga mëna xam ndax da nga mëna jéggi mag ñooñu ngir mëna dem feneen wuti fa lo xamni ay imma ay shi'a ki rafida ñoko sos wala ay mustashriqun ñoko sos wala lo xamni ay yéfer ñoko sos lepp rek ngir man ci galankor doxinu l'islam nañu ragal yalla ci bukhari nañu ragal yalla ci hadith yenen tibi nañu ragal yalla ci sahaba yi ta xamni duñu moromu kenn tous xamuñu ko ka nga japp ni mo gëna xam ci aduna tay sharia xébu na sax ngir mëna doon talibey imam malik ci jamono xébu na ngir mëna xam ngir mëna doon talibey shafi'i ci jamono xébu na ngir mëna doon talibey hanbali ak talibey abu hanifa ci jamono te gëna xam tay ci aduna xébu nañu lool ci kanamu ñooñu te gëna man hadith ci aduna xébu na lool ci mëna doon talibey bukhari wala muslim wala abu dawud wala nasa'i wala ibn majah wala ñoom ñoña yow nga xam jangulo xamulo dara ci hadith musulo teureul lu benn téré mustalahul hadith ludul diko jangal sa bop yirup téré mustalah jël qawaid diko fowé diko tatbikh nang ko déggé lolu ay tiaxan la nañu ragal yalla ci xam xamul islam yi nañu ragal yalla ci xam xamu hadith nañu ragal yalla ci liñu fi magña bayil ta bu mané magña ci sahaba yi la ko tambalé ba tay ji ba suñu mak yu mujjii nañu bayyi tiaxan yi ak hadith bo xamni dafa andul ak sa madhhab ya xam madhhabu fiqh la wala madhhabu aqida la wala madhhabu tasawuf la hadith bu wuté ak lola
mais daifal al hadith bobu bu fekke ni am nga capacité daifal ta amulo ko sax nak yaay kan bay daifal ko wéral bo ci andul ñak ci and ndax am na mu'arid bobu qad yakunu rajihan ladayk man na don moy raja mais jeffe ko ta bayyi hadith ci dess waye gis ni bukhari tud na ñaari hadith ak ñek ak fuk ak premieri hadith téré bo xamni la ca nek bil mukarrar jégué na juroom ñenti jooni hadith nga gis sa fukki hadith yu la arrangé wul ci sa doxine ci fiqh wala ci pass wala ci tasawuf wala ci tawhid wala ci lu mu meuna doon tax nga ne bukhari dara baxu ci lolou ken xamut lan lay ni ron zahira bi xew tay rogalat ba yegg senegal ci fonto hadith yi ci fonto borom xam xam yi yel nañu yalla mussel ci zahira bobu mussel ñu ci ñinga xamni ño gaddu zahira bobu ñu jangul dara arab yu leer sax mënuñu ko wax mënuñu ko bind ñoñu ñoy mbelmbeli ci masayira yu mel non bo xolé ci misal ñi nga xamni ñoy ñi da'if al hadith yoyu xamuñu dara janguñu ko dañuy deg rek ragneewuñu ta wallahi alladhi la ilaha illa huwa kep koy gis muy taani ci bukhari imam doonu shi'i sirf wala mu toxale ci tere shi'a yi ta xamewul digante dagitu poup bu nek ci alla ba xeer xamewu ci dara lu mu for jël ku ragneewut xamut dara yem ci tere shi'i sukkandiko ci li tan ci bukhari di tan ci musallamati lada ahli sunnati kaffatan wala ko xamni dafa yem ci tereb ap mustashrik ñom gold zahir ak ñom jib sukkandiko ci tere yoy di tan ci bukhari ak muslim ak hadith yenente bi xamut dara wala nga ko xamni dafa toxale ci ñu toxale ci ñom ñaar mel ni ñi toxale ci mahmud abu rayya xamuñu dara mak ñom ñoyer cipp nañu ragal yalla ta bayyi bukhari nañu ragal yalla ta bayyi hadith yenen tibi ci ñom lañu jaare ba ñepp yeb ndax bo yebé bukhari yalla da na xirtal ci yow kula yeb di dugg ci sa chaaya bayyi bo yebé bukhari yalla xirtal ci yow ñuy mel ak yow nona da nga jangal nit mu fonto la ba fonto say wayju da nga yar nit mu weddi la ndax kama ta diinu tudan nañu ragal yalla ta bayyi julit ñi ñu dundu seen pass ya nga xamni ñu ko jele ci ñom bukhari ci bukhari ak ñom seen dañu bayyi julit ñi masala yi amut ben solo nek ji di ci ngati suba ak ngon amut jariñ nañu delo suñu xel ta xamni diine ji nañ ko jotté ci suñu mag ñi ñom ñoñu nga xamni dañ daan sukkandiku ci ñom bukhari non la loolu moy la ci wër defuñu ko sukkandiku wuñu ci ñom ngir jëfëndiko kessé ne sukkandiku yaama neex sukkandiku wuñu ci ñom ngir ni dañoo réré la ca ne dañoo xam la ca ne xamni sukkandiku way la ñu sukkandiku ci bukhari loolu tekki wul ni lepp lu ci ñew takunu min al musallamat la lay deug la yenn say walaw kana min indi sayri allah la wajadu fi ikhtilafan katira lepp lo xamni dafa joge fuduk yalla ludut al qur'an man nga ca gis njumte waye ben njumte ci janibu junni hasanat lolu deug waré sa ko nangu lañuy tazarru'i nak diko def prox ndol wañuy duggé pour mëna jam bukhari moy ni ak muslim moy la nga xamni mom la borom xam xam yi wax ci tere mustalah yi wa dama ibn salah wax nako mbolem ñu tarxis ay téréem ñu tarxis téréem ba di muqaddimatu ibn salah wax nañu ko ku demé ni nawawi fi irshadu tullab al haqa'iq akti at taqrib wa taysir li ma'rifati sunan al bashir al nadhir xammi ñaar yoy muqaddimatu ibn salah la ka tarxis ku demé ni mahasid al istilah wa tadmin kitab ibn salah bu jalaluddin al balqini bu demé ni al manhal al rawi bu ibn jama'at al kinani lu demeni al iqtirah bu ibn daqiq al eid al muqib bu zahabi da nga fa fek lolou mukhtasar al jurjani dang ko ci fek al kafi bu tabrizi dang ko ci fek dang ko fek ci tadrib al rawi sharh taqrib an nawawi bu suyuti
dang ko fekk ci Fathul Mughif bu Shamsuddin Sakhawi dang ko fekk ci Tawbihul Afkar fi Sharh Tanqih Al Anwar bu As-Sanani Muhammad Al Amir dang ko fekk ci An-Nukat bu Hafidh Ibn Hajar delu fekk ko ci Nuzhatun Nazar delu fekk ko ci At-Taqyid wal Ibah bu Iraqi delu fekkat ko ci lu melni Ashad Al Fayah bu Al Abnasi tere mustalah yeb da nga ca fekk ñune la Bukhari ak Muslim depo gi ñu depo ni la ca nek wirna lola borom xam xam wa hadith yeb depo nañu ci ludut nak ay hadith yo xamni dañ ko ca sété te yoyé ñu ca sété yeb boko xolé ñaar téméri hadith la ak fukki hadith ñaar téméri ak hadith ñaar téméri hadith ak fukki hadith ca Bukhari ak Muslim am na ñu né wëru ijma amu ca duni wërut waye ijma da amut ci ak wërëm ndax ku melni Dara Qutni ak Abu Ali al-Ghassani ak Abu Ali an-Naysaburi ñom ñep amna hadith yu tan ci Bukhari ak ci Muslim lepp boko bolé ñaar téméré hadith la fukk ñaar téméré fukk yoyu ñom ñaar deppo nañu ci solo ci fanwéri hadith ak ñaar té Bukhari rek solo na ci juroom ñaar fukki hadith ak juroom ñet Muslim solo ci téméré hadith bo bolé lola muy ñaar téméré fukk yoyay ñom waxu ñu ni wérul mutlaqan lañ ca wax moy ni shart yi Bukhari teunkel bopam né hadith yamuy solo day téggu ci shart nangam Muslimit hadith yamuy solo day téggu ci shart nangam hadith yoyay da yees shart yoyay tuti ta ku xam mustalahul hadith xamni mustalah day dina li wër kesse kesse dafa am ay étape man nañ ko nat ci ay étape yu bare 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 tollu na xawna tollu ci juroom ñaari étape ci wër la ca njobox tan la ca top ak la ca top ay étape la ci wër bi wër na bi wër na waye bele ko gëna wër bi tamit wër na waye bamu top ko gëna wër loolu dafa am ci mustalahul hadith Bukhari ak Muslim nak dañoo tanon ne la gëna wër rek lañuy solo yenn say nak ñu solo ci seen biir téré lo xamni yeggut ci la gëna wër ci tabaxa ba gëna kawé ci wër waye ci ñaarelu wala ñettelu dayo ba ci wër fofa la seen riwaya bobu tollu fofa la seen loi riwaya yoya tollu ñoñu lu ëpp ci lañ leen naxbe ci walu wala tani hadith dafa wër waye dafa wacc an darajati mal tazamuhu min as-sihha fa wacc yoya tuti imam don sahih li khayrihi ci misal yoyé nañ len critiquer amnay ben yo xamni nak ku melni Hafidh Ibn Hajar ci hadith sari mu ngi wax ni effectivement lu meew la mu ne effectivement li ci Dara Qutni wax lola la ndax ñom ñoñu ko ca lajon téré Dara Qutni ba dula ko dula ton dañu dégg rek nak amna ay hadith yu wër ci Bukhari ak ci Muslim legui li len neexul rek ñu yoyé ci la bok lu len neexul ñu yoyé ci la bok bu shi'i bi jele yal yako neexul ne yi ci la bok salafi bi jël yako neexul ne bi ci la bok sufi yu bi jël yako neexul ne bi ci la bok ash'ari bi jël yako arrangé wul ne bi ci la bok maturidi bi jël yako arrangé wul ne bi ci la bok tijani bi jël lako arrangé wul ne bi ci yi ci la bok mourid bi jël yako arrangé wul ne yi ci la bok khadir bi jël yako arrangé wul day dem ba téré fe dara du ca ba ci ni lañu def té loola moy li sew tay ku ci nek la la arrangé wul ci Bukhari wala ci Muslim dang ko bolé ci yañu wax ni wër day dem ba téré ba dara du ca wër wala yaa billah kon yoy ay tiaxan la wax nañu ni ko ci lajoon téré Dara Qutni ba muy waxé loolu dula mëna wax turam wala bula waxé turam musuta tek téré musuta tek bëtam ci téré boba fako Dara Qutni di waxe ku japp ni Bukhari dafa wacc shartam moy lan wacc Bukhari wacc gi mu wacc shartam lolou lan lay tek moy ni dafa ne le gëna wër lay génné ci sama téré yenn say nak mu wacc tuti ci le gëna wër lu wër lay doon waye bokku ci le gëna wër problème Bukhari lool rek la waye wacc shartam Bukhari wala mu waxon defuko ndax dafa wacc shartam lolou waxi lan la ku déggul mustalah boba moy waxe nona xamul mustalahu نزل عن شرطهما في بعض الاحاديث خمني دار قطني واخنكو ابو علي الغساني واخنكو يعني سي بروم خام خامي واخنا نيوكو يويا اي حديث يو نيو لا
ki bind juroom ñent jooni hadith taqriban ki bind fukki jooni hadith ak lu dess dajale ko taqriban amut luñ ci mëna genné lu du ñaar témér ak fukk gacce nga la ma ñom ñoña nañu jëm ñom ndariñ seen xet talifal leen ay tiré yo xamni dinañ leen léralal lu leen di jariñ ci seen diiné waye amut kenn ko xamni gisal nga ko mu bind benn tiré du ci hadith du ci fiqh du ci dara top di wax rek nañu bayyi wax ji ta dem jangi nañu bayyi wax ji te gëstu mo ëppal ñepp ndariñ kala fokh ni mo ëpp xam xam ci aduna bi neena la mu ñu ñoo doon talibey ñoña ñun ñepp ay ndonga dara lañu ñun ñepp ay talibey yi gëstu lañu ñun ñepp lu ci way wax budé lu wër lu ñu mëna dégg la dang ko toxal amul kenn ku fi mëna wax lu am ngariñ ta fekk toxaloko kon toxal ay wax nak jarut fëgg dënn jarut yëkëti mbag jarut japp ni yow ya xam xamuñu dara ñun ñepp ñoo ci yeen xamuñu dara ci kanamu ñoña buñu nekké ci suñu kër nak tané ci kër ñi ci kër ge ci biir jigen ñak xalé ya sañ nga ñoo wax ndax ñoo leen tané buñu nekké ci quartier ba amana japp ni ñoo ci tané sañ nga ñoo wax waye ku ci wax lu wër dang ko jël ci téré amu kenn ko xamni man na ijtihad ba yegg ci mëna tashih ak tad'if dañuy toxal rek ñepp dañuy toxal kon nañu dello wat suñu xel xamni l'islam du fawkay ku fawé bukhari yaangi fawé l'islam nañu dello wat suñu xel xamni diiné ji du fawkay ku fawé bukhari yaangi fawé diiné ji loola la amone luma lay teunkal ci loolu amana wa joju nga xamni mi ngi wax ci al mutawari mom mutawari kiko bind moy lima waxon rek garu ci fay dello ab shi'i la ab shi'i bu bon la bu tuddu muhammad jawad khalil mo bind kashful mutawari fi sahih al bukhari la lay won loola ni shi'i bu ta'assub la shi'i jamit wa mutazammit la lay won loolu xolal famu ubbe tere ba bamuy ubbe tere kashful mutawari muqaddima jamu def alhamdulillahi rabbil alamin la wax wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين بنغلولا دلت ينتبي على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين أعدائهم يوايا جبلو جلدو صحابي أو بكر صديق عمرك عثمان جينين صحابي خمني ñom nenañu ñepp dañoo murtaf ñom ñepp ay yéfer lañu ba mu def sahali ak juroom benn nit muy juroom ñaar wala ñepp nit ci seen riwaya yi nga delu xolaat lamuy wax ci bir muqaddima ji ni i'lam akhil karim bi anna sahih al-bukhari wa muslim yu'tabaran min asahhi al-kutubi 'inda ahli al-'amma ndax ñom shi'a yi dañoo japp seen bop ni ñom ñoy al-khassa ahlus sunna ñoy 'amma yi nga xamni ay jumhur lañu ni rek xamu ñu jangu ñu jongu ñu xamu ñu dara ñom fofu lañu leen tek ni ki lay wone shi'iy halik wa mutazammit jamit kon koka mo bind kashful mutawari yow nga don talibet tidian wala nga don talibet murid wala qadir di delu ci ki kon lola imma la shakka ni anta jahilun jahlan murakkaba xamo xamewo ragnewo dem jangi mo la war pa ngay jël di critiquer ku melni bukhari lolou lañ amone luñ lay tontu suñ bi gadjaga di ñaan yalla mu defal la tawfiq defal ñuko ñaan ko yit mu wërsegal ñile ak hidayah jubantil leen seenu ndëngëte gindi leen ci seenu reer tek leen ci yoon gannaaw bañu sanko ñu xamni diine ji du ñoom ñoko yaq yaqkati jaar nañ ci lu bare waye kenn musu ci réussir ba jooni at ak ñent ci mel ak lu tek ñoom duñ ko mëna yaq nañu tok noppulu nafa ay jamono namu amé won ku melni malik di difa ani sunna am ku melni shubatu ibn al-hajjaj di défendre hadith yi am ku melni ali ibn al-madini ku melni yahya al-qattan ku melni yahya ibn ma'in ku melni ahmad ibn hanbal ku melni bukhari moma ñu ciblé ku melni abu zur'at ar-razi ku melni abu hatim ar-razi ku melni ñom dara qutni ak ñom nasa'i ñoña nga xamni ño nekkon di défendre hadith yi nabi sallallahu alayhi wasallam jumlatan wa tafsila yalla du deñal mukk di tagat ci jamono ji ño xamni dinañu man di défendre taxawayu ñooñu di défendre loola nga xamni moy source diine ji te di ñaan yalla yalna yalla baril ñooña te yalna yalla neewal misalu ñi ñu doon tuddu legi wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.